xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD mbirum Pape Cheikh Diallo 80e personne bi nga xam ne jàpp nañ ko kon mooy juróom-ñetti fukkeelu nit bi nga xam ni teg nañ ko loxo ci brigade de recherche bu Kër Massar ginnaaw bi nga xamee ni doon nañ exécuté ab délégation judiciaire émise par le juge d'instruction du premier cabinet près le tribunal de grande instance de Pikine Guédiawaye. La brigade de recherche de la compagnie de gendarmerie de Kër Massar daan nañ franchir la barre des 80 arrestations bu ñu sukkandikoo ci ay information exclusive yu Seneweb samedi 25 avril 2026 ay gendarmes en civil nekk ci ab véhicule banalisé daan nañu interpellé 3 nouveaux suspects fortement impliqués ci ab réseau boo xam ne nag daal réseau présumé homosexuel la. bu ñu sukkandikoo ci preuve yi nga xam daan nañ koy collecté par les enquêteurs ñoom ñi daan nañ leen placé en garde à vue ginnaaw bi nga xamee ne daan nañ jot avis bu juge d'instruction chargé du dossier. Le procureur Sall di ko daan nañ koy informé kon ci évolution bu boobule procédure. Le commissariat d'arrondissement de Diamaguène Sicap Mbao sous le commandement de commissaire Cheikh Tidiane Diallo daan jeexal ay pratiques contraires aux bonnes mœurs au quartier Diacksao alerté par des habitants. Excédés par ses agents, les policiers ont découvert un domicile transformé en lieu de débauche où 3 individus s'adonnaient à la consommation de drogue et se livraient à des comportements indécents sur la voie publique. ay habitants yoo xam ne nag daal ñoom ñii ñoo woon ba sës ñoom ñoo daal di alerté boole ñoo ñëwee face à une situation suisse intolérable les riverains du quartier Diacksao daal nañuy kon saisi les forces de l'ordre pour dénoncer le comportement des jeunes ci loolu nag daal ginnaaw ba ñu doon nekk di embrassante wu ci li nga xam ne ay lieux publics rawatina nag ci kanam benn kër avant de s'introduire pour passer à l'acte. C'est ainsi qu'une mission a été confiée aux éléments de la brigade de recherche d'investir les lieux le 22 avril 2026. descente bi ñuy def nag daal mu daal di éclaté kon sur place policiers yi daan nañuy bett kon mise en cause yi ñuy cux li nga xam ne moo di yamba ba tey ci loolu yi ak li nga xam ne sax moo di cigarette électronique ak chicha. La fouille de la chambre du rez-de-chaussée a livré un tableau accablant, un paquet de préservatifs entamés posé à côté d'un matelas, 2 joints dont un entamé ainsi que du vrac de chanvre indien. Bu ñu sukkandikoo ci ay informations exclusives yu Seneweb interrogé sur le propriétaire de lieu, les mises en cause ont indiqué que le chambre appartiendrait à un certain Ous absent des lieux sans pouvoir fournir des précisions supplémentaires. Ki nga xam ne nag moom la ñuy interpellé di ici âgé de 21 ans menuiserie domicilié à Cambérène. P Sambo âgé de 23 ans lutteur domicilié à Cambérène. F Ndiaye âgé de 24 ans technicien de surveillance domicilié à Cambérène et identifié comme prostitué clandestin. Mbare ci loolu ñu defeer leen au parquet de Pikine Guédiawaye 3 mises en cause yi nag ñu ngi leen toppee détention et usage collectif de chanvre indien, cession illégale de maison de débauche, non inscription au fichier sanitaire et social, atteinte aux bonnes mœurs, incitation à la débauche. Au terme de l'enquête, ils ont été présentés devant le procureur Saliou Diko. Combat contre Liss Ndiago, Diop 2 daan nay woo ay supporteram ci wàllu discipline. À l'approche de son combat contre Liss Ndiago, leader bi di Diop 2 daan nay adressé ay fansam à travers un message empreint de respect et de maturité, reconnaissant envers ceux qui la soutiennent et la rappelé l'importance de leur rôle dans son parcours. Votre soutien mu xam ne nag daal seenu jàppale kon mooy sama force, seen présence mooy sama fierté. Loolu daal déclaré ginnaaw ba nag mu daal di insister ci nécessité d'un comportement exemplaire. Dans son message, Diop 2 mi ngi invité ay supporteram ngir na ñëwaat preuve de discipline et de prudence aussi bien dans la victoire que dans l'adversité, et les exhorté à éviter tout débordement susceptible de tenir leur image ou de mettre en danger les personnes présentées. Moom leader bi nag daan na insisté ci li nga xam ne moo di valeur ak respect notamment envers l'adversaire. Le public ci boppam nag daal ci ak ñi nga xam ne ñoom la àndal moom Diop 2 mi daan nay xam ne ni ñu ñëw ci dal seetaan làmb ji sañ sa ba jekk sol tout bala dem ñëwaat. Modification du code pénal, Abdou Mbow daan nay dénoncé à forfaiture daal di interpeller l'opinion. Le député Abdou Mbow daan nay réagir à la proposition de loi numéro 11/2026 portant modification des articles L29 et L30 du code électoral. ci loolu examen procédure bi nag daal ñaar ko war a amal ajuma ci assemblée nationale. Exprimant lors de l'assemblée générale du Front pour la défense de la démocratie et de la République FDR seni à Thiès parlementaire bi nag daan nay dénoncer conditions yi nga xam ne nag daal ay conditions d'introduction des textes la, notamment la convocation en urgence de la conférence des présidents. Selon lui, initiative boobee nag ab initiative législative la nag boo xam ne nag daal daf répondre à des considérations partisan maanaam kon ci mbirum partisanerie lañ ko defee. mu jàpp ne loi boobee nag daal dañ koo taillé sur mesure
pour seen leader bii di Ousmane Sonko a-t-il déclaré ba tey moom mi nag daal mi ngi xam ne ni texte bi daan nañ koy adopté en commission grâce à ce qu'il qualifié de majorité mécanique de la coalition de pouvoir. Abdou Mbow nag daal daan nañ critiquer le calendrier choisi pour l'examen de cette réforme. Il souligne que cette initiative intervient alors que le ministre de l'Intérieur a confié les secteurs politiques et sociaux une concertation prévue le 30 avril prochain. maanaam kon dañ ko def ci jamono boo xamee ni woote nañ waxtaan ba lu jiitu waxtaan ba ñu def lu ni mel. député bi nag daan na jàpp démarche boobee nag daal du ab démarche boo xam ne bu jaar yoon la, manque de respect la envers le processus de dialogue en cours. Il faut dénoncer cette forfaiture. La loi est générale et impersonnelle, a-t-il ainsi appelé les forces vives à la société civile à prendre leurs responsabilités. dañu daal ci beneen xibaar ab vidéo boo xam daan nañ koy fësal muy wane ab incident bu am ci benn juma ca Mboro. ci loolu yi day benn waay la ñu bett ak benn xale bu jigéen ci li nga xam ni moo di biir jàkka ji par des riverains et des fidèles. D'après les éléments visibles dans la séquence, le couple affirmé être marié, maanaam kon ñoom ñi nee nañ ay jëkkër ak jabar lañ. mu nekk ab version boo xam ne nag ki nga xam ne moo jël vidéo bi daan na koy weddi ba mu seen wécci. amagul benn vérification bu indépendante boo xam ne daal mën naa tax jamono ji daal di confirmer l'un ou l'autre affirmation. L'homme filmé tentait de dissimuler son visage pour éviter d'être identifié, tandis que celui de la femme a été flouté par l'auteur de la vidéo. bu ñu sukkandikoo nag ci information yi nga xam ne moo disponible, ñoom ñaar ñi nag daal amuñu temps passé à l'acte répréhensible. Alertés par la situation des personnes représentées sur le lieu sont intervenus rapidement ci loolu yi. kon nag daal ci leen daal di jeexalee ab scène boo xam ne scène bu doy waar la, muy ay xale yu jigéen yi, benn xale bu jigéen ak ku góor summeeku ñëw dugg ci jàkka ji ngir siim seen mari ngeen ñi ci toilette jàkka ji lañ ko doon defee. Délégation judiciaire à la brigade de recherche de Saint-Louis dans l'affaire Masseck Sarr. Comment Ismaïla Diallo est tombé. Masseck Sarr ñu placé ko sous mandat de dépôt à la suite d'une information judiciaire. La brigade de recherche de Saint-Louis poursuit ses investigations en lien avec les éléments compromettants extraits de son téléphone suite à une délégation hier. Ismaïla Diallo ci boppam nag daal nekk ñi nga xam ne dañoo jege Masseck Sarr daan nañ koy teg loxo ginnaaw bi nga xamee ni kon njëkkoon nañoo jàpp Masseck Sarr. Ministre malien de la défense Sadio Camara daan nay génn àdduna ci ay attaque lu am le 25 avril ci ab attaque bu am ca Kati près de Bamako. bu ñu sukkandikoo ci Jeune Afrique, l'assaut bi nag ñu ngi ko wax nag daal jeune ci boppam ñoom ñoo ko daal def di ab groupe terroriste boo xam ni def ñaawteef képp ci lañ nekk. ci loolu nag daal ñoom ñoo faat ko ministre bi nga xam ni moo di Sadio Camara. depuis loolu nag gouvernement bi defaguñ benn communiqué yéey yàbbi ci. abonné leen.